asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bi may waaj a def vidéo bi ngeen jàkkaar lool dafa am sama benn mbokk bu partagé ak man vidéo boo xam ne bi sunu mbokk Sidi Lamine Niass rahmatullah alayhi moo ciy wax. réew maa ngi koy jooy te noppeeguñu. suñu boroom tabaraka wa taala mi am yërmande yàlla na ko defal mook ñamu fa fekk te ñu nekkoon ci yiw ak njekk ak ña ko fa fekk yóbbaale aw yiw ak njekk. moom day wuute naag ña ma xam au pays de l'hypocrisie nga xam ni bés bu ñu xëyee suba seen jëmmi bopp yi lañuy lijjanti. askan wi ñoru leen, diine ji ñoru leen, ngor gi ñoru leen. moom de lu ko waay bañ mën koo seedeel moom citoyenneté mooy doomum réew moo xam ne mii bu taxaw jotee da nga waslu àq sa kemtalaay kàttan. vidéo ba nag ma nga cay fàttali kàddu yu am solo. inna allaha a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. muy kàddu yoo xam ne yii day yaakaar naa ci jamono ji ñu toll ku ne soxla nga koo dégg, ku ne soxla nga koo fàttalikoo. mooy yàlla daal mi ngi ñuy dikkal ñuy maandu waaye ñuy rafetal, waaye li nga xam ne yàlla wërsëgale ne ko néew ak bari nu koy bokk ak sunuy bokk jege ñaale ñépp, waaye ñooña dañ caa raw. yàlla tere nañu ñaawteef yu feeñ ak yu nëbbu, tere ñu ak rëy ak bew, tere ñu jalgati xaqi doomi aadama ci jaay doole. yàlla nee na loolu de maa ngi leen koy sant di leen ko xupp nag ngir ngeen bàyyi ci xel. muy kàddu yu am solo yoo xam ni yaakaar naa ne vidéo boobu lu ñu war di partager la ba képp ku yewwoo ci réew mi war cee mën a gis sa bopp. am na beneen aaya bu topp ca loola booba moom Sidi waxu ko rahmatullah alayhi mu ne wa awfu bi ahdillahi iza ahadtum wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum allaha alaykum kafila inna allaha ya'lamu ma taf'alun. suñu boroom nee na bu ngeen digee ak ay nit, bu ngeen sàmm fasanteeg nit ay kóllëre, na ngeen ko sàmm. bu xasee ba nga xam ni si ñeente ngeen ak nit ay wax, ay bind wala ay wax wala am contrat yu dox seen diggantee ki nit, na ngeen koy sàmm. ndax nag yàlla ku mënta seede ku ne yàlla moom seede na, fekke woon na. bu nit ñi fàtte woon wala ñu fakk wala ñuy seede lu dul dëgg, yàlla moom fekke na, ndax yàlla nee na moom xam naa la ngeen doon def. yàlla ngi wax naan di misaal wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin. bu leen mel na jigéen jooju nga xam ni bu mësaan a xëy suba di ràbb, bu ràbbee ràbb ba ngoon mu firi lépp. loolu lam ca jublu mooy di jëf-jëfi ku gëm yàlla, boo demee ba mu neex la nga indi leneen lu ko yàq, wala ngay wuyoo jullit ci jëf ci wax, ngay wuyoo jullit ci wax te bu jëf jotee ngay jëf safaan ba.
suñu boroom tabaraka wa taala wax loona muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisul qudsi mu ne ko yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa qad xaramtuha wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu mu ne yéen sama jaam ñi dama araamal tooñ ci sama jëmm ji te def naa ko it nag muy lu xaraam ci seen diggante kon bu leen di tooñante loola nag moo tax waxi siidi jooju rahmatullah alayhi mel na dafa bokkook li ma doon bëgg a wax li ma doon bëgg a wax mooy am ñu partagé ak man benn texte boo xam ne bii yaakaar naa ni Afrikajom institution bi ko bind loolu la ñu tudd Afrikajom lañ ca bind mooy appel solennel dañuy woo Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoom la ñuy woo ci ñu fexe ba bëpp tension bi ngir réew mi bañ a am ay jafe-jafe waroon nañ ko bind nag doomi Sénégal yi kon ndax Ousmane Sonko ak Macky Sall ñoom yoruñu suñu destin yoruñu suñu destinée waruñoo nangu it nag ñu yor ko dañoo wër ñun peuple sénégalais yor suñu destinée ñi mag jiitu ci kanam xale yi topp ci ginnaaw ñi amas lëf ci xam-xam di wax ñeneen ñi di déglu ndax loolu moo war a doon cim réew bu tollee ci ay diggante kenn ku ci ne tàmbalee ci njaboot gi nga jur say dëkkandoo yi lay déggal say xarit yi nga mën a weccanteel ngeen waxante fulla regarder kenn ku ci nekk ubbi say bët xool sa moroom wax ko fulla ak fayda kenn ku ci nekk fa nga toog ak sa moroom bu la waxee bul seet sa njëriñ bul seet sa intérêt xoolal li yenu maanaa ci réew mi ñu xalaatandoo loolu donte ñépp mënu cee maase fa mbooloo ma jëm ñu taxawal loolu waaye li ma mënta dégg ci wax ji CEDEAO bokkuñ ci course bi yàggul yëg ngeen li fi amoon Union africaine ak ay CEDEAO ki nangam Mali gis ngeen nañ ko fi defoon ci tooñ jalgati àqam embargo kon yooyu mbooloo UNOWAS Union européenne ba ci CPI mooy cour pénal international boobu nga xam ni fa la ñuy àttee ñi jalgati àqi doomu aadama nga xam ni am na ñoo xam ne ñii fii ñu toll waroon nañ faa jaar ba ñuy fàttaliku ban kaso la ñu tëddoon wala ñu naan ndax génn nañu te CPI dox waxu ca lam ca war a wax États-Unis moom waxaale mu ay waxam ndax ñooñu dañuy suñuy baay wala ñuy suñuy ndey wala ñuy suñuy tuteur wala ñoom ñu war ñoo mën wax ñun ban conduite la ñuy am ci suñum réew déedéet bu fekkoon ne sax ñoom am nañu crédit amuñu crédit mbooloo yooyu benn bu ci am crédit amul dégg naa ko it mu ne religieux yi nit diine yi ci gépp wet nag muy ci dépp diine nag nañu wax ci lii waxoon naa fi keroog ni ñoom jaruñoo woo ndax bu fekkoon ne ñoom dañu ne kamuus noppi kenn du leen dégg ci dara kenn du leen dégg ci dara saa yoo jaaxlee da ngay daw woo leen ngir ñu waxal la waaye noppiwuñu wax dëgg yàlla nag noppiwuñu ku ci am sa lu la ñor lu la saf da nga woo télévision woo rajo
réseaux sociaux yi chaîne YouTube yeeg ñépp dikk teew nga wax la nga bëgg a wax wala nga yóbbante ko yóbbante boo xam ne bii du mooy dana dem ba fu mu war a àgg kon ñooñu kay ñu ngi wax li ñu bëgg a wax. kon su fekkee ne yow citoyen bi dangaa jàpp ne dafa am loo bëgg ñu waxal le ko te ñoom jóguñu spontanément kenn forcé wu leen waxal la loolu mooy yow intéressé woo leen. waaye nit nag bu la intéressé wul boo ko intéressé wul da ngay moytu dem ci moom naan ko waxal ma lii waxal ma laa wax naa leen ko ba tàyyi jooy beeg ñiiñ bi moo jeex ku bëggut a wax ci say wax na nga mel na yow kooku existé wul na mel na kooku existé wul nga waxal sa bopp taxawaay bi nga war a taxawit taxawal ko sa bopp moom bu dikkee fekk la ci xayrun bu la ci dikkul nga xeex te xam ni mbir mi sa mbir la du mbiram. ku yaakaar ne nag mën ngaa togg omelette te tojoo nen da ngay nax sa bopp. ku yaakaar ne mën ngaa togg omelette te tojoo nen ngay nax sa bopp. li am nag mooy da ngay tànn yow dangaa xiif sonn lot nen yaa ngi nii sa kanam faaw nga toj ci 2 wala 3 nag omelette ko en attendant nag ngay xool leneen. ki taxaw ci sa wet nag naan la bul lekk omelette yi jox ko ginaar gi mu bóof ko nga nar a toog lu mat ñaata fan ginaar giy bóof balaa tojtal ba doom yay màgg ba nga mën caa jëfandiku dana fekk yow ñu lay dégg ci àllaaxira. li may wax nag defe naa ne boroom xel ko mën a dégg. képp ku la ne bàyyil nen yi ngay yàq yóbbu ko ginaar ga mu bóof mooy sa xiif bii ngay xiif fii nga toll da koo xamut. waxoon naa ko fi nag danaa ko répéter une dernière fois. Ousmane Sonko tegagul ci loxo Sénégal lenn nag ndax yorul nguur yorul ay moyens ëpp lit xam-xam nit ñi gënte yellit ci nekk jiitum réew mi waaye suñu boroom dogal na ci moom loo xam ne lii ku ko bañ nar ngaa sonn. mu tombeek nag réew mi sonn lool toskore lool baadoolo yi àgg fu àgguwaay di yem ci sonn. doo lekk doo naan ndox mu baax doo tëdd fu baax soo feebaree doo faju say doom duñu jàng suñu jàngee duñu am diplôme bu ñu amee diplôme duñu liggéey. fii la réew mi toll képp secteur boo dem ña ngay jooy te loolu li ko indi mooy ak ceetaan ay nit ñoo xam ne ñii dañ leen a dénk suñu yëf ñu cay def lu leen neex ñu dox ba baadoole yi ñoom bëgg loolu deñ ñu xool ndeyjoor xool càmmooñ gisuñu kenn ku ñu yaakaar ne loolu mën nga leen koo saafaral seen bët tegu ci Ousmane Sonko. ay wax la teg ci suñuy loxo Macky Sall mii ay wax la tegoon ci suñuy loxo kon mënuñu lu dul yaakaar ci waxi Ousmane Sonko jooju dëggal ko seet ban pexe la ñuy mën a jële li ñuy yor teg ci loxoom di ko xaar nag ca jëf ya ndax nag fi ñu toll nii nag bërëb la fa ñu la fay ñag biir réew mi kenn gisu fi keneen ku ñu yaakaar ku dul moom ginnaaw yàlla. looloo tax nit ñi topp ko yaakaar jee rëy yaakaar ju rëy ji li ko indi mooy coono bu metti bu jéggi dayoo coono bu àgg fu coono di yem kon Ousmane Sonko looloo ko booleeg peuple sénégalais. loolu nag ku mu naqari da nga ciy def say pexe bopp waaye yàlla moom ma ngay fexe di xaar. yaakaar bii ci nit ñi def moo tax lii am mel nii mu mel parce que nag tas ngeen suñu yaakaar yépp ba mu jeex ñun daal fi mu ne nii dañuy dundantu rek au jour le jour di fi xaar dee bu ñu gisee nag lu ñu yaakaar ne mën nañoo dekkali mën naa suwee suñu bakkan yi mën nañoo xettali ku mu neex ku mu naqari ñun ca loola la ñuy dem ko defee mbir maa ngi noonu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.